dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa am. kitaabun asiisun sabba durri ladun hanaa kitaabun asiisun sabba durri ladun hanaa yubasiruni baaxil naajihi wadaw bisikrin hakimin jaa bihi mursalun sanaa di haba mukabadati saytana wal insa wal jinna ila man kulliyati qad tawajjaha midadi wa aqlami wa qad kana limana yaqudun hulum al-khayr birabbi muallimi ila kalkali faidan yuri lafzal mana suri wa ahwami khada khairatatin liman bi tawali bi hadaman biha yona tuwazil aqlami ila la yabidan إلينا كما قد طيب العمر والمهنا وعيد نافعات بلفظكم ولي خاد ربي خير سيد هني حسنا نفاما لكي مازا أني قبل رؤية وسرت له عبدا خادما لسراسنا بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاخل وراءنا كتبت وإني ذاكر لا تنسى واني ما زاني الله إسنا والتزري في الصلاة لي صابة حناله وهب لي الإجابة حيوبي جمت خبل لكن محوتها وكنت بماه للهلية الدرو أبعد عن الأعداء ترى لوجه من نفعهم لخير سرمدا لسوارفهم علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من خلاني يردو سلالي صفاها مجير مسسس لخير هدى من خير لخيا تسسس زجر لدى الأداء خبل مجاي
عني كل سوء يسدد صدر وبالآلاء إني محدث بكوني خديم المصطفى خديم المصطفى خديم المصطفى خديم المصطفى خديم المصطفى وهو ينفس سمعت وجدت البار في البار خادما من أخجل يا خوت ما كان يلبس سمعت وجدت البار في البار خادما من أخجل يا خوت ما كان يلبس تيلا دي وي سير عبد غير جالو وسيلة والجني بندالو تيلا دي وي سير عبد غير جالو وسيلة والجنة بخي أمبامبا lu musa am jébbal ko ngir yonen ba liggéey di jox Bamba di jaamu Yàlla Seex Bamba jox ko mboor ya muy góor Yàlla seeb liggéey topp jamono di daagu ba xay jotaa jambar jamar la naagu Seex Abdu Gay kii may di jàll lay war ko ma doy di naagu wat bi lay doy loo nga Bamba fees nga yaw ri janga bu del si woon du tax nga am yaranga Seex Abdu Gay di jàll nga yaa gëm Bamba ku ñëw fi yow di dem Bamba yóbbal ba xarnu bi seede leen ma way rijaal bi Seex Abdu Gay giñ naa ni yaay kamal bi waxtaana moo di Bamba wal Qur'aani jabe yi diiwaan yooya ngay fanaane gis naa ci yow wo yóbbu semmal walliyu saa de nga yaa yor gëm nga woon ca xalliyu kuro ci yow lu dul Bamba du feesal waaye bu dee Seex Bamba rek day géejal yaa fonku Bamba fonku gaayi Bamba jaalibatul maraaxi bay seedemba yaa mën a foo xol ba mu leer ni seetu def ko ni ab jant bu raw taaliatu yaa mën a foo xol ba mu leer ni seetu def ko ni ab jant bu raw taaliatu yaa wax ma dégg jëm ma gis ma way la keroog sama xol fees na dal la Yàlla Seex Abdu Gay ñaanal ci Yàlla buur bi mu def ci nun ak baax gu yem waa xarnu bi Seex Abdu Gay ñaanal ci Yàlla buur bi mu def ci ñun ak baax gu yem waa xarnu bi Seex Abdu Gay ñaanal ci Yàlla buur bi mu def ci ñun ak baax gu yem waa xarnu bi Seex Abdu Gay ñaanal ci Yàlla buur bi mu def ci ñun ak baax gu yem waa xarnu bi Seex Abdu Gay yaa di ni jaal taal nga mu Seex Bamba jafal yow ku la topp tey dëggal lu mu bëgg Yàlla koy matal Seex Abdu Gay yaa di ni jaal taal nga bu Seex Bamba jafal yow ku la topp tey dëggal lu mu bëgg Yàlla koy matal Seex Abdu Gay yaa am ngërëm toppooy xiiram xoolooy dërëm ku ñëw nga jàpp jox cëram man jëmbu ji moom alang Seex Abdu jàppul àdduna jàppul ko jàpp àdduna waxam ci Bamba gudduna rafet na diine maandu na Seex Abdu yaa di am murid Seex Abdu yaa matub xarit yaa raw ba raw pexe marit ku ànd ak yow lum deeti di jaaraama Seex Abdu Gay yow Seex Bamba moo la may ay may yu tax man naan la cey ba noppi teg ca di la way daddu nga yow daddu góor àdduna soxla woo ci cër taloo di mer muy lu ka jar ndax Yàlla buur bi moo ca mer Seex Alas ay moo la defar te moom de Bamba ko defar Bamba di géej gu dootu fer
seddalekat bi moo la cër yàlla la ñor Bamba la doy ba foo waxee xel yépp doy xol yu dëgër ya sax di nooy wàcc nga yow saw sas du boy Seex Abdu Gay saw tur du fay ndayoo de Bamba moo la may ay may yu tax mën na la cay ba noppi teg ca di la way Seex Abdu Gay saw tur du fay ndayoo de Bamba moo la may toolam ya ngay gonta ga xëy lii Falu Gay moo la ko way semal nga aaxiru samaan lu wer ci mbooti alxuraan Seex Abdu kon defal nu ñaan ban mucc ñun ci ay safaan yal na la yàlla yokku wer guddal safal yokku sa cër ca aljana yi doole ki kër yu taaru def nga li la war Seex Abdu Gay fat na la nun fadela yi fat na ci nun li tax ñu teel a yaanu wan kiimaan yu rëy yun xamuloon sun way wi yaa ko jàppandal sa baax gu rëy gee ko matal sun waar la nuy bay ngay setal ñaanal nu ay ñaan yi ñu dal sun way wi yaa ko jàppandal sa baax gu rëy gee ko matal sun waar la nuy bay ngay setal ñaanal nu ay ñaan yu dal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. dañuy publicité Kawsara Fall TV ñoom it doon ñoo xamante si ñu mën liggéey bi